massanii da ngay tëb mina darar nga ñëw ne xat massanii laal na ma mina darar ci ay lor ci feebar mu ne man day maa ngi ñëw ci buntub yàlla di sàkku ci moom ñaan lu may ñaan ndax jàngoro ji metti lool tëral ma ba mënumaa def jaamu yàlla yi moom laa ñëw ci sama borom di ko jàmbar si di ko ñaan mu teggil ma ko mu ne jàngoro kat metti na ba nga xam ne xatta uraani ba mi ngi mel na ñi ngi may gis sax muxtadar may ku ñu teewal ab digam al muxtadar bu ko arab waxee mooy koo xam ne dafa feebaru faatu bay tàmbalee sukkaraat nga xam ne ku ko xool da nga xam ne kii kat mi ngi ci waajaay war a dellu ca boroomam wax nañ ne sëñ bi jamono jooju foofu la tolloon feebar bi doyoon na waar ba jéggi ak dayo moo tax la ma leen waxoon démb ne leen bu subaa sax wax ci te lay gën a leer mooy loolu ñu nettali ne tolloon na ci tawat joo xam ne daal tawat ju yéeme la joo xam ne kenn xamul xeetu tawat ju mu doon rek nga ne natt suñ borom la ba mënta sax téye xalima di bind daa am ku koy bindal muy wax kon nag wax ji gën na ko wéral xata orani muxtadar nee na tawat ji àgg na ba foo xam ne ku ma gis sax da nga naan kii de xanaa kuy waaj a wuyu ji boromam la mu daal di tàmbalee ñaan nag tawat ju mel noonu nag mooy tawati songoŋ ak lu ko nuru nga xam ne moo daloon sëñ bi di Cheikhul Xadim radiallahu anhu wa ardaahu mel na ne nuroo naag tawat ja nga xam ne daloon na yonentu yàlla Ayub tawat jaka daloon saytaane la yàlla may kàttan mu wal ko ngelaw loolee nag def ko feebar bu jéggi dayoo waaye moom feebar ba nag dafa xawoon a mel ne feebaru ndoxum siti moo xam ne dafa wuññe nga xam ne di génn ay dët lu ne mu génne ko kon suñu borom yàgg naa nattoo ay jaam ya mu bëgg ci xeeti feebar bayit wi ci tegu di yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana yaa rabbana dfa durrana mu woo boromam juróomi yoon yaa rabbana mooy firi yow sama borom yow yàlla mi moom yow sama borom teewul nag am na ñu koy firee yow borom timis borom tisbaar takkusaan ak noonu comme juróomi julli rek waxala kulli xaalin daal li wérte wóor mooy yaa rabbana daal yow sama borom lay firi kon nag xëy na baamu gi mu ko baamu mën naa tekki rek tawkiit arab da koy def bu woowee dara répété ko rek day tekki ak tawkiit borom xutbakat yi danañ ko def danañ wax ne allah na ibadallah nga ne buñ ne allah geneen allah ga ca tege ak tawkiit lañ ci jublu nga xam ne dañuy feddali wax ji rek mooy ittaqullah rek bi mu wooyee boromam ci turoowu nag ne ko idfa yàlla na nga jeñ durrana sunu feebar bii woo boromam ay yoon ne ko dama bëgg li ma lay doye rek mooy sama feebar bii dal ma yàlla na ma ko jeñal mu yàlla na nga ko teggi rek lay tekkee bayit wi ci tegu di bi jaahi xayril alamin al akrami summa bi yumni ramadan al asami mu ne ko ñaan gi nag maa ngi lay ñaan nga teggil ma feebar bi mooy ca la waxoon rek muy fit tawasuli lay delluwaat ne ko maa ngi la koy ñaan di ko jaarale bi jaahi xayril alamina di ko jaare ci darajay ki gën ci mbindeef yi te mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam al akrami te mooy ka gën a tedd ci ñoom yonente bi waxoon na ne ana xayru xalqillaahi wala faqra maa gën lu yàlla bind rek maa ko gën te loolu ndamu taxut ma di ko wax maa ngi la koy ñaan ci daraja yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moo gën ci mbindeef yàlla yi gën cee tedd summa topp ginnaaw ba ma la ñaanee ci daraja yonent bi maa ngi lay ñaan bi yum ni ramadaana ci barkeb weeru koor al ansami mi gën a màgg ca weer yi ak jamono yi nee na ginnaaw ba ma la ñaanee ci daraja yonent bi maa ngi lay ñaan ci barkeb weeru koor wi nga xam ne weer la woo xam ne yaa ko jël teddal ko wàcce ci alquran weeru koor inna anzalnaahu fi laylatil xadri te laylatul xadar mi ngi ci biir weeru koor te alquran mi ngi wàcc ci laylatul xadar moo tax mu ne ko maa ngi lay ñaan ci daraja yonent bi waaye ci barkeb weeru koor mi nga xam ne moo gën a màgg ci weer yépp mu ne ko yallaahu ya rahmaanu ya rahimu ya barru ya karimu ya azimu moo waat ko di ko woo ci tur yu mag yooyu ne ko ya allahu yow yàlla ya rahmaanu yow borom yërmaane ju matale ji yaa rahimu yow borom yërmande ji nga xam ne ña ngi ko jagoo rek ñoo koy am yaa barru yow aji baax ji yaa karimu yow aji tedd ji yaa asimu yow aji màgg ji kon woo na yàlla ci tur ya gën a màgg lu muy ñaan lan la mu ne ko ixfir dunubana taqabbal minna waxmi ximaana wa tajawaz anna
ixfir yàlla na nga nu jéggal sunuubanaa sunuy bàkkaar yow yàlla. kon nag ñaan gi laaxaale na ci ñun ñëpp rek, ndax li tax mu ñaan ko yàlla jéggal nu sunuy bàkkaar te fekk wàllu feebar la doon wax. lu waral loolu li ma ci déggee mooy dafa bokk ci lii tax yàlla di tege ay nattu mooy def bàkkaar. day tax lépp loo xam ne wa ma asaabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum, yàlla neen lu leen jot ci ay musiba ki tiis rek yéen a ko fàggul seen bopp, am na lu ngeen def. kon lépp lu la dal jàppal ne am na bàkkaar boo def. kon nag léeg-léeg nga toog ab diir bu yàgg dëkk bi xaw a naqari ci yow wala yu mel noonu nga wuti ñaan fu ne nga dugg ca tadu dara lu dul ab bàkkaar boo def. kon dellu tuub ca yàlla, dellu tuub moo tax léeg-léeg kilifa yu baax yi ñuy digle tuub wala ay saraxeek yooyu, ndax xam nañ ne jafe-jafe yu bare yooyu rek moo koy waral. bàkkaar daa am gaaf goo xam ne bu wàccee sa kaw rek mën naa tëj say buntu xéewal, mën naa tëj say buntu wërsëg, lu ne mën na laa dal. su ko defee nag nga naan nangam dañ maa liggéey ak nangam, fekk du dara ay bàkkaar rek la. yàlla na nu yàlla jéggal. moo tax mu njëkkee loolu ne ixfir yàlla na nga jéggal sunuubanaa sunuy bàkkaar, taqabbal te yàlla na nga nangu minnaa sunuy jëf. taqabbal yàlla na nga nangu suñuy jëf minnaa jële ko ci ñun. yàlla na nga ñu jéggal suñu bàkkaar te jëf yi nga xam ne danga nu koo sant ñu di ko def, nga xam ne na nga bëggee ñu defee ko noonu mëneewuñ ko noonu, yàlla na nga ko nangu rek ci sag baax. waaye jëf joo ci vérifié rek du baax. yàlla na nga ko nangu ci sag baax. mu ne ko wax mi te yàlla na nga aar ximaanaa sunu wàlla, mu yàlla na nga ñu aar suñu kër, aar lépp loo xam ne dafa aju ci ñun rek. nga musal ñu ci saytaane, musal ñu ci bépp yàqkat, musal ñu ci saytaane, musal ñu ci bépp yàqkat. yàlla na nga ñu aar. wa tajaawaz anna te nga jëllale nu, te nga jëllale nu. jéggale ak jëllale dañoo nuroo te bokkuñu. jéggale mooy nit ki dafa def dara, maanaam njóobeen bi dafa ñëw dégg nga sàcc sa alal, nga jàpp ko won ko ne ko xam naa ne dangaa sàcc sama alal. njóobeen sax ñaari ñoom duñ faral di sàcc alal, waaye ay ceeb ak lekk la ñuy sàcc. ñëw sàcc sa lekk nga jàpp ko xamal ko ne ko yow de lekk gi kenn joxu la ko, bëgg lekk rek a tax nga sàcc ko. mu daal di ruus lool taxaw amut lu mu wax, nga ne ko waaye jéggal naa la te yàlla tax. kooku jéggal la. waaye nag jëllale moo ko gën a kawe. jëllale nag mooy da ngaa gis njóobeen bi dugg ci waañu mu wóor ne la day sàcc lu mu lekk, nga làqatu ndànk mu daal di sàcc li muy sàcc ba génn dem, nga doog a génn. boo liggéey boo dajeek moom nag moom day defe ne sàcc na la te xamoo ko, fekk kay yëg nga ko bu yàgg, waaye da nga koo bàyyi ci biir ngir yàlla, ndax xam nga ne boo ko jàppee dana ruus. boo liggéey bu dajeek yow rek day ruus lool, nga ne cell nag mel ne xamoo ca dara rek. kooku moo gën a rafet, ndax jéggal nga ko ba noppi jëlee la ko. ndax jéggal ga mooy bàyyi nga ko mu jël sa yëf nga bàyyi ko te yàlla tax, waaye jëlale ga mooy fexe nga ba ruusut, nga ne cell nga xam ne ba àdduna tukki moom du xam ne lam la defoon xam nga ko. moo tax mu ne ko yàlla na nga ñu jéggal, yàlla na nga nu nangul suñuy jëf, waaye yàlla na nga nu aar, waaye yàlla na nga nu jëlale. wa anzilan ya rabbana xayra niam makaana ma naxaafu min charri niqam. mu ne ko wa anzilan yàlla na nga wàcce yow yàlla, wa anzilan yàlla na nga wàcce ya rabbana yow sunu boroom xayra niam ngën gi xéewal makaana ma ci barab boo xam ne naqaafu dananu ragal min charri ni xam ci taruk mbugal ma wala ci ayu mbugal ma. baatu bu anzilan nag gisoo waxu ko wa anzilan la la wax, nga xam ne nuun googu noonu tawkiid la, nga xam ne day gën a dëgëral wax ji. ñi jàng naxu xam nan ko. su ko defee mu ne ko bépp barab boo xam ne dañ fay ragal mbugal, di fa ragal ay musiba, barab boobu yàlla na ñu ko échangeel, nga changé nga wàcceel ñu fa ngën gi xéewal. bépp barab boo xam ne daal mbugal mu bon moo fa nar a wàcc wala ay tiis wala ay musiba, ñun barab boobu yàlla na nga ko soppi wàcceel ñu fa ngën gi xéewal, ay xéewal yu yaatu. ñaareelu bay di mu ne ko wa hab lana al aadaaba wal mazaaya wa kuffana al afaati war razaaya. mu ne ko hab lana te yàlla nang nu may al aadaaba teggin ya, wal mazaaya ak may ya, wa kuffana te nga musal nu te nga fegal nu al afaati gàkk-gàkk ya, war razaaya ak ñaawteef ya ak bon ya. mu ne ko yàlla nag ñu may ay teggin, te teggin waxoon na ne waxoo fit daarayni xayru kanzi. nee na mboolem lu nit ki di tedde rek, wala mboolem lu nit ki di denc muy am valeur, denc ay teggin moo ko gën. waxoon na tamit
ne képp koo xam ne da ngay sàkku dara képp koo xam ne da ngay sàkku dara te jaarewu ko ci ay teggin nee na kooko day fa innahu yuhramu fawzan wantifaa danañ ko xañ loolee muy sàkku du ko am teyit du jariñu kon teyit du jariñu moo tax ay teggin lu am solo la mu ne ko yàlla nag ñu may ay teggin te yàlla nag ñu musal ci ñaawi teggin mooy al afaati rek al afaat mu gàkk-gàkk ya mooy xam nga gàkk-gàkk ay yére bu amee gàkk-gàkk mooy yére yoo xam yére yu weex la dégg nga am lu ca taq lu ñuul yu mel noonu nga xam ne da ngay bala nga ko fóot da ngay sonn loolu wut eau de javel ak yëpp kooku loolu mooy gàkk-gàkk nga xam ne day yàq yére yi dana rafet lool foo romb ñu ne rafet na waaye ñu ne xoolal taas-taas bi ci nekk wala xoolal nangam bi ci taq su ko defee rek loolu day yàq lépp ñaawi teggin nag noonu la mel nit ki bu fekkee daa ñaawi teggin day am ay gàkk-gàkk ci moom moo tax mu ñaan ko ay teggin waaye ne ko yàlla nag ñu musal ci al afaat li ci des mooy al mazaya ak razaya gis nga ko kon sëñ bi da koy peese bu mat wahab lana al aadaaba wa kuffana al afaati waaye wahab lana al mazaya wa kuffana ani razaya loolu da bëgg a wax rek al mazaya mooy mayi yàlla yi waaye mayi yàlla yi ar razaya nag mooy caay-caay yi nga xam ne day tax doo am mayi yàlla yi ay caay-caay yoo xam ne danga koo làmboo yoo xam ne ku ko làmboo de may yàlla yi doo ca am moo tax ñeent yooyu mu indi ko ñaan yàlla ñaari muy ay teggin ñaan ko ay may waaye sàkku ko ne ko yàlla na nu musal ci ay al afaat mooy gàkk-gàkk moo xam gàkk-gàkk xol la muy tilim-tilimu xol wala tilim-tilimu ci kaw zahir nii ñaan ko tamit mu musal ñu ci xeetu jikko yu ñaaw yi muy ar razail muy ar razaya ay teggin nag boo ko waxee daanaka moo di li ñuy wax ak taalibe rek mooy ay teggin ñu bari dañ koy guddal lu nañuy saraawaay ku la laaj lan mooy ak taalibe rek ne leen mooy di jaamu yàlla di ànd ak ay teggin ànd ak ay teggin sa digganteeg sa borom ànd ak ay teggin sa digganteeg say morom nga saxaaba yi yonent bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na leen ne leen na ngeen am ay teggin ci kanamu yonent bi ndax bu ngeen ko deful kat na leen wóor ne yàlla day sippi seeni jëf maanaam jëf yu baax yi ngeen jëf bu ngeen ñaawee teggin ci kanamu yonent bi rek seen jëf yëpp day suppeeku ba noppi du ngeen ko yëg nag ndax bu fekkoon da ngeen ko yëg sax ngeen mën a góorgóorlu defaat dara waaye ñàkk gi ngeen koy ñàkk a yëg dem ba yowmal xiyaam ñu wax leen fii kat amu leen fi dara inna allazina yaghudduuna aswaatahum inda rasulillahi ulaika lazina amtaxana allahu qulubahum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun adim mu teg ci ne inna alladina yunaaduunaka min waraai alxujuraati aktharuhum laa yaqiluun nee na ko ñi nga xam ne yàlla nattu na seen xol ba xam ne ñi ay nit ñu baax lañ ragal nañ yàlla nee na mooy ñi nga xam ne dañuy am teggin ci kanamu yonante bi waaye nee na ñi nga xam ne dañuy ñàkk ay teggin nee na ñu ci ëpp ñooña xamuñ dara ak fi muy waxe naan wala tajharu lahu bil xawli ka jahri baadikum li baadin an tahbata amalukum wa antum la tashurun nee na bu leen toog ci yonent bi di ñàkk ay teggin di wax ca kaw di def nu leen neex mel ne bu ngeen toogee yéen seen bopp nee na loolu seen jëf day sippi ko yàqu te yéen du ngeen ko yëg kon ay teggin moom daanaka mooy lépp mooy ak taalibe mooy ak jullit gu sell mooy lépp rek bayt bi ci tegu di wahab lana al xirsa ala taati wa kuffana al kasala fi l awqaati mu ne ko wahab lana yàlla nag nu may al xirsa xir mooy sawar rek ala taati ci topp yàlla yi wa kuffana ta nga musal nu al kasala tàyyeel fi l awqaati ci waxtu yi daanaka gis nga ko lépp lum ñaan rek ne yàlla nag ma ko may day muslu ci contraire ba ndax gis nga ko mu ne yàlla nag ñu may ñu xéer ci jaamu yàlla yi maanaam nga xam ne booy jaamu yàlla muy julli muy natt asaka muy koor da nga ciy sawar te bañ koo def ngir ñàkk pexe ak di ko def ba noppi tàyyeel ci ak di ko def ba noppi di ci farax-faraxi ne na ko na jaamu yàlla na nekk lu neex ci ñun ñu di ko def ànd ceeg sawar bu julli jotee nga sawar ci waaye bu julli jotee rek nga mer wala bu koor gi ñëwee nga tiit di wax na di muslu na ay koor gi de ñëw na nangam mel ne da yow koor gi musiba la sa kaw nee na loolu déedéet yàlla na nga musal ci loolu moo tax mu ne yàlla na nga ñu musal ci tàyyeel ci waxtuy juróomi ak waxtuy jaamu yàlla yépp ñu di ci tàyyeel di bañ a def nga xam ne bu ko nit ki defee sax da ci tàyyeel wa isaa xaamu ila salaati xaamu kusaala yurauna naasa maana wala yaskuruna allaha illa qalila alquran nee na naafiq yi seen jikko mooy buñ jógee di julli waxtu julli jot dañ ciy tàyyeel mooy bu jaamu yàlla dikkee rek jaamu yàlla gi daal dañ ciy découragé nga xam ne buñ soyoon moom du ñëw maanaam ñàkk pexe rek a tax loolu nag baaxut nee na yàlla nag ñu may jaamu yàlla neex ci ñun ñu di ci sawar waaye nag tàyyeel ci yàlla nag ciy musal
bayit wi ci tegu di yaa barru yaa latifu yaa muaafi yaa man lahu amrul wara yaa shaafi. mu teg ci ne ko anzil shifaaka makaanat daa'i wala tuamilna bilibtilaa'i. ne ko yaa barru yow yàlla mi aji baax ji te ku baax sa mbaax la ko jëlee yaa latifu yow yàlla mi aji ñeewant ji te ku am ak ñeewant mi ngi ko jëlee ci sag ñeewant. yaa muaafi yow mi mayee jàmm. yaa man yow buur bi nga xam ne lëhoo yaa moom amrul wara mbiri mbindeef yëpp wala amru yow ma isin lillah mbiri mbindeef yëpp yaa ko moom. moo tax Sëñ Tuubaa ci feneen ma mu naan laka sama wal aradi wal hawaau bila musharikin li yarut man shirkuhu baana ne lépp moo ko moom. mu ne ma nag yaa man lëhoo amrul wara mbiri mbindeef yëpp yaa ko moom. yaa shaafi yow aji faj ji yow aji saafara ji gis nga ko kon lim doon ñaan ci wàllu tawat ji moo tax mu indi baatub ashaafi mooy yàlla mi nga xam ne mooy saafara ji. mu woo ko ci tur yu tedd yooyu yëpp wane ko ci ñetti tur wala boog wane ko ci ñeenti tur ndax al barru ak al latifu ak al muaaf ak ashaafi lim koy wooye nag mu mel ne kon suñ borom du ko wuyu mu ne ko ansil yàlla na nga wàcce shifa ak sa saafara makaana daay ci barab yi nga xam ne barab yi tawat la. foo xam ne tawat wala jàngoro dafaa nekk rek yàlla na nga fa wàcce sa saafara. wala tuamil na te yàlla boo jëflanteeg ñun bil ibtilaa ci natt wala ci fayantoo. nee na ko dimbale ñu rek ci sag mbaax fu tawat nekk tawat yu ñu jombal nga wàcce fa sa saafara te yàlla boo ñu fay jëf yu ñaaw yi ñuy def. loolu mooy al muamala mooy li nga def rek ñu fay la lu tol noonu. li nga def rek ñu fay la lu tol noonu loolu mooy al muamala. loolu nit ki def rek nga fay ko lu mel ne lem la def bu la defalee lu baax nga fay ko loola bu la defalee lu bon nga fay ko loola. nee na ko nag yow yàlla bu ñu def noonu yow moom boo defee noonu du baax ndax yow li nga santaane ci lu baax kenn mënta góorgóorlu ba matal ko sax ndimbal rek moo cay jaar waaye li nga tere ci lu baaxut ngir nit ki bàyyi ko ba mu jeex tàkk lu jafe-jafe lay doon. mu ne ko kon nag buñ defee lu ñaawit yow bu ñu topp ca loola. mu ne kon nag yàlla nag ñu fajal suñuy saafara ndax am na xeetu tawat yoo xam ne ay mooy yàlla moo koy waral. mu ne ko kon nag bul xool suñu mooy yàlla yi ñuy def ba tax nga di ci teg ay natt waaye dañu defal sa baax gi rek dañ ci fajal suñu tawat yi ñu yore ak yee ci aju yëpp rek. wa anzilin nafa makaana durri wa ansilil xayra makaana charri. mu ne ko wa ansil yàlla na nga wàccee an nafa njariñ makaana durri ci barabub lor. wa ansil yàlla na nga wàcce al xayra yiw makaana charri ci barabu lu bon. mu ne ko fépp foo xam ne lor moo fa war a wàcc yàlla na nga ko saase wàcce fa njariñ waaye fu lu bon nekk yàlla na nga fa wàcce lu baax yow suñ borom subhanahu wa taala. ñaar yooyu nag muy njariñ ak lor Sëriñ Tuubaa waxoon na ne bu ko kenn séenoo fenn fudul yàlla. an nafxu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa suudaani. nee na njariñ ak lor ci loxo yàlla rekk la nekk nekkul ci loxo yi ku xees nekkul ci loxo yi ku ñuul. kon nag bokk na ci tawxiid ak gëm yàlla muy lépp loo xam ne bi ñëw na ci njariñ nga xam ne ca suñu borom la jógee waaye lépp loo xam ne ñëw na ci njariñ nga xam ne ci suñu borom la jógee. wa in yamshaska allahu bi durrin fala kaasifa lahu illa hu. suñu borom bu la bëggee teg jenn lor yàlla rek moo mën a wuññe lor ji. wa in yuridka bi xayrin fala radda li fadlih. bu la bëggee jox tuyaaba kenn mënta tee ba du agsi. bay bi ci tegu mu ne ko wa ansilil ilma makaanal jahli wa ansilil juuda makaanal buxli. mu ne ko wa ansil yàlla na nga wàcce al ilma xam-xam makaanal jahli ci barabu ko réer. wa ansil yàlla na nga wàcce al juuda tab mooy tabe makaanal buxli ci barabum nay. kon yàlla boo nu nattoo ak réer waaye yàlla nag ñu terale xam-xam. xam-xam nag comme ni ko Sëñ Tuubaa waxee dafa mel ne làmp bu lay niital bis boo amee xam-xam ba noppi nag wëlbatiku di def lala neex wëlbatiku di def jëf joo xam ne dangaa mel ne ku amul xam-xam su boobaa nag la alquran waxoon rek mathalu lasina xummilu tawrata summa lam yaxmiluha kamasalil ximaari yaxmilu asfara. nee na misaalum ki nga xam ne dafa am xam-xam ba noppi jëfewu ko dafa mel ne nga jël mbaam sëf ci ay kaamil wala nga sëf ci téere xam-xam xam nga mbaam ma moom yoonam nekkul ci téere xam-xam ya